Bonjour tout le monde, assalamu alaikum wa rahmatullah. Votre chaîne, la clé du monde numérique, vous souhaite bon ramadan. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp kooru jàmm ak salaam. Ñu ngi leen di ñaanal ñun ñëpp kooru tawféex. Ñu dugg si jàmm génn si jàmm. Ñu ngi baalu ak ñëpp aussi di baal ak ñëpp. Di ñaan yàlla nangu suñu koor. Ñaanal yàlla tamit yàlla nangu si ñaan yi ñaan si suñu koor. En fait tey dañuy ñëw pour indi leen nu ñu defee masque décrétage vidéo tey bi xam na ne du gudd ndax tey masque décrétage la ñu wane mooy nu ñu defee comme ce genre là léegi nu ñu def c'est simple da ngay ñëw nga ñëw nga créer nga créer yow benn objet benn kiiwu forme objet de forme mooy bii boo cliquer dina ñëw bu fekkee ne gisoo ko nga def clic maintien boo defee clic maintien calque de forme boobu boo defee clic maintien da nga gis yeneen calque yi affiché après nga choisir comme mooy outil ellipse boo duggee da nga fekk outil rectangle am na outil rectangle arrondi am na outil ellipse am na outil polygone am na outil étoile ak outil halo boo ñëwee nga jël outil polygone nga jël après def mooy lan da ngay ñëw nga cliquer da ngay ñëw nga cliquer nga déposer nga cliquer nga glisser après boo cliquer glisser dana la indil forme bi xam nga instant yi forme bi ma ngi nekk amul contour sans fond léegi mën nga ñëw nga changer contour forme bi mën nga ñëw nga changer couleur bi en cliquant ici après mën nañoo choisir blanc noir pour mën a gis kii bi buñ choisir noir pare mën nañoo yokk corps bi nombre de point bi ba baa muy apparaître baa ñu koy gis après fond bi mën nañ koo changer bu la neexee mais tôt ou tard dafay dañ c'est pas nécessaire après mën nga déplacer sa kii bi en cliquer glisser ok bu fekkee da nga bëgg ko def rotation nga pour point bi jëm si kaw léegi da ngay ñëw nga def ko ni moom indi la ñaari kii nga glisser ko après nga kii ko nga orienté ko ba mu baax léegi nu ñu def mooy da ngay dem fichier nga importer photo bi nga bëgg a def masque décrétage importer mën nga koy jël si raccourci bi majuscule plus contrôle plus P bu fekkee ne PC nga yor bu dee Mac nga yor majuscule plus commande plus P ok léegi nga def ok dañ la yóbbu si dossier yi man nga choisir sa photo bi nga bëgg a def masque décrétage CMN TV après nga def importer boo ko importer ba pare ok boo importer photo bi pare après bu fekkee ne taal bi dafa rëy da ngay cliquer shift bu leen fàttali boo lekkee shift pour ma bañ a defar photo bi mën nañ koy yokk wàññi ba mu tolloo ak suñu forme ba xool ba mu mën a cool mën nañu ko wàññi bu leen fàtte boo lekkee shift bi pour am forme bi après ngeen kii ko ok après bu fekkee ne lii nag nga man bu fekkee ne bëgg nga ko wàññi carrément kese benn côté bi mën nga ñëw nga bul laal shift bul laal dara nga cliquer nga dépôt nga glisser tuuti mu wàcc mais forme photo bi day déformé wu quoi day déformé wu photo bi après nga xool exemple ñu ne baax na côté bi boo xoolee ba baax na léegi bii moom ngay jël nga teg ko ci kaw ellipse bi moom mooy féete kii bi forme calque de forme bi moom moo war a nekk ci kaw photo bi après na def da ngay sélectionner les deux sélectionner ñoom ñaar ñëpp boo sélectionner ñoom ñaar ñëpp après nga def clic droit
nga ñëw créer un masque d'écrêtage et c'est simple. Vous voyez ni lay defaree masque d'écrêtage. ñu ngi ñaanal ñëpp yendu ak jàmm di ñaanal ñëpp yàlla nangu suñu koor incha allah.